daan ni ku bëgg na toog ku bëggul na dem loolu wax jooju métti na Pape Cheikh de. Pape Cheikh dem RTS ne Bouba Ndour warul wax loolu. moom Pape Cheikh bi mu jugee vacances. woo na Bouba Ndour wax ko damaa bëgg a démarrer Bouba Ndour ne ko déglu ma. mu woo secrétaire Bouba Ndour wax ko secrétaire bi ne ko Bouba nee na nga déglu. mu woo kii coordonné émission bi. kii coordonné émission bi ne ko gars yi ne nañ nga déglu. mu woo kii produire émission bi. kii produire émission bi ne ko gars yi ne nañ nga déglu. kon Pape Cheikh TFM da ko mettre au frigo. maanaam dañ koy yar. mën nañ déggee noonu wax ji. Pape Cheikh loolu métti na ko de. noo jàngatee dem Pape Cheikh wax ji mu wax nee na TFM biñ koy soxla waxuñ ko woon toogal bañ soxla dañ koo fay ay millions yu bari mu ñëw Pape Cheikh waxaat na ay wax. waaw mais xam nga sama copain. waaw. muy Pape Cheikh. sa copain waaw. Pape Cheikh bi Bouba Ndour génnee ba léegi. yàgg na de. donc est-ce que teewul wax yi. waaw déedéet xaaral. ma ni. ba Bouba Ndour génnee yàgg na. waaw te Pape Cheikh tontuwul. ok du noonu de un. waaw de deux. nit ki ni mu amee droit jël la noonu la amee droit dàq la. am na wala amul. am na waaye dàqin wut. waaw xaaral xoola ñun askan bi est-ce que xam nga lu ñu seeq ak Pape Cheikh ak Bouba Ndour. lan la. normalement pour ñu wax ci pour ñun ñu mën cee wax. mu jaar mooy ñii kat dañ maa jël weer bi dee fay ñu ma. boobu mooy suñu wax ñun. mais mu dàq ko bu ko neexee dàq la. waaye dàq bi tegu ci yoon. déggoo ma bu ko neexee nii moom Bouba Ndour mu dàq la tey. ñoom Bouba kenn du leen wax jëlal kii kenn du leen wax dàqal kii bu ñu la àttanatul dàq la léegi nag dàq bi dafa am ñaari façon yu ci nekk yoo xam ne nit ñun dañ kaa war a waxtaanee bu dee Pape Cheikh daf ñu cee dugal parce que dem bi mu dem ba RTS def ko fa defu ko ci téléem de. kii dafa dem Seneweb moom mu dem RTS. waaw léegi nag ñooyam même léegi Pape Cheikh RTS la ko waxtaanee mais sitam la koy yeggalee jee. seen YouTube moom. waxa rek. parce que foofu lay may doole. waaw mais bu koy may doole day daane laale TFM parce que wax bii baaxul ci TFM. day yàqal TFM. ah lii nii communication bi baaxul ci TFM communication bi mu def nii baaxul ci TFM. ba pare bu doon bi Bouba waxee rek nga réactionné moo dàq nga toog ay weeri weer. doog a ñëw tey yëkkati wax ji xam nga ñun ci technique dañuy jàpp ni yow da nga bëgg visibilité quoi. mais moom pour sa chaîne beeg naa ba pare li muy waxtaan ak waa ji yëpp ñaari wax yu mu wax ne ko ci laa ubbi sama affaire. waaw moom mi ngi doon dawal marketing nu bosom mais feneen fi mu nekkoon ba nit ñi xam ko mu war a ubbi bosom. foofu mi ngi ko doon daaneel tamit teg ci loolu laa d'accordul. du dëgg. mais léegi est-ce que wax na la lan la def ba nanguñ mu def émission. lan la Bouba Ndour li mu wax mooy ku mu neex. mën nga dem indi ubbi ku mu neex nga dem. waaye gën di wax est-ce que Bouba tamit nañu wax dëgg. sorti Pape bi neexu ko. mooy li Pape wax que ni déw maa ngi nii fay ñu salaire. wax ji foofu la tàmbalee. Bouba Ndour dem Seneweb journaliste yi laaj ko ne ko gis nañ koy liggéey TFM ubbi na seenam di liggéey loolu da ngeen ko permettre wala permettre woo leen. ci la Bouba indi réponse boobu. non xam nga day mun nga am chaîne YouTube di liggéey ci télé mun na nekk. mais ça dépend ci li nga doon ci télé bi. xaara Pape Cheikh bu demee def seen boppam day. xaara tuuti ma wala am na Pape Cheikh moo njëkkee wax ji. kon warul boole Bouba Ndour. non man damay àtte dëgg rek. ok moom moo njëkk a génn di salfaaña li nekk foofu. am na wala am naan ñaari weer fayuñ ma. waaw léegi ndax Bouba Ndour bu tontoo yow war na laa tontu. war naa tontu kay. parce que Pape Cheikh bu noppi woon est-ce que Bouba dina ko tontu. du ko tontu. déedéet du noonu comme yow defar nga sa yëf te yaa nga ca lu la tee nga yam ca. mais télé bi lay liggéey ba léegi. non déggoo ma segam xam nga ni ñoom nanguwuñ nga dugg du am nga foo duggee lu la fa tee dem dugg te bañ leen a wax dara ñoom c'est que xam nga lan laay bañ. tàqalikoo mën na am ànd mun na amaat ngi xala mu nit ki mun nga tàqalikoo ak moom boo bëggee ànd bu rafet ci ay nit booy tàqalikoo del taamu tàqalikoo bu rafet. man maa ngi nii Feeling Dakar laa nekk. du dëgg. mais tey Feeling Dakar sama Feeling Dakar la. waaw du dëgg. waaw saa yu ma neexee damay dem sama télé rakk la. waaw du dëgg. waaw mais ku ma xam foofu nga ma xamee. mais bu doon dafa ñaaw est-ce que naa fa dellu. maanaam demin daa war a. dafa war a rafet. ok
parce que xam nga tey télé bii tey yaag maas ñoo maas a ko bokk rek. waaw maas bu ko defee yëppi boppam génnee ñu ci day juum. ñun bu ñu ko defee suñu yëppi bopp génne ko ci dañuy juum lim ciy daj lañ ci war a daj rek. comme ñun tamit. parce que dafa am lu ñu war xam nga ñu ngi nii feebar mais. dañoo ñëw parce que xam nga lu tax. dafa am côté bu mu jàpp am côté bu ñu jàpp ñun. bu dee ñun dañoo bàyyi si côté bi ñu jàpp rek moom day metti si moom. du dëgg. léegi nag Pape Cheikh. dafa bàyyi côté bi mu jàpp ba pare. dafa bàyyi côté bi mu jàpp ba pare bëgg ñoom ñu jàppal ko. mais Jimbori est-ce que ku am ku mel ni Pape Cheikh Diallo war nga ko sàgganee wala ngay dem ci ay médias di ko tontu est-ce que doo ko woo est-ce que erreur bi di woon buuba woo ko ñu toog ñoom ñaa mën a ko écoute Pape Cheikh lii ak lii ak lii boobaa Pape Cheikh dina def li buuba bëgg. buuba tamit dina am li Pape Cheikh bëgg. loolu dañ ciy ànd ak man waaw. dafa am lu muy wane loo xam ne Buuba Nduur du ko gis. muy star googu muy wane. mais danga ko koy nangu. waaw xaaral. waaw xaaral dama lay wax. waaw c'est que Youssou Ndour moo fees bëtu buuba. ku ñëw da ngay doon minime. loolu erreur la ci buuba. waa déedéet waa man dama laa wax ne la. waaw TFM Buuba Nduur mën naa dàq ñëpp. parce que boo ko jaayee star. mu xool magam. magam lay xool yow sa star dàqu. mais Jimbori loolu du erreur. moom nag moom dafa war a xam ni staru Youssou Ndour. star beneen façon star la. plan de terre waaw. ñii seen star yi mu nangul leen ko. nangul leen seen star. mais damaa gis ni nangulu leen seen star moom sax daa jàpp ni li gars yi di def moom mën na koo def. moom ba tey jàpp na ni li ñuy def ñoom moom buuba mën na ko def ba bare tamit gars yi ay star lañ mais buuba tamit wax dëgg yàlla star la. buuba nu mu nekkee star buuba tey booy seet musiciens yi nekk fii yëpp buuba moo leen génne. waaw c'est un grand ay ñoom waaw mais loolu star la. tey parce que boo demee Amérique ñooñu ñooy ponkal yi. parce que buuba tey musicien boo fi xam bëri na fi musicien yoo xam ni buuba li ñu doon buuba génne ci. kon Matar Diop suba teel star waaw comme Matar Diop suba teel nu mu defee noonu mais staru Buuba Nduur nag star la bu dëgëran bu dee toppoon na liggéeyam boobu mu bàyyi ñëw ci télé yi mbappi bu doon man la loolu laa dul def comprendre ngi ni mu la wax waaw mbapp jooju muy def moo lekk personnalité am ba mu jeex tàkk wax dëgg yàlla moo lekk personnalité am ba mu jeex tàkk mais Pape Cheikh daal wax dëgg yàlla fi mu jàppoon la bàyyi ba pare bëgg ku ko jàppal mënta nekk. tontu du forox gi nag. Pape Cheikh tontam gi foroxul. déedéet tontu bi sax na de baa dina mën a delluwaat TFM. waa Buuba du gën di waxaat. damay bañ. mu doon tontante. damay bañ mu xëy àndaat ak ñoom ànd bu ñaaw. ëpp naa def de. waa xam nga dèjà bi nga fay ñëw nee nga 40 millions. prime jox nañ la ko. bokkul ak salaire prime. waaw bokkul ak salaire. ñu xëy yoree la ñetti weer nga génn di leen weer. tey tamit yaa ngi nii génnaat bu yàggee mu ñaaw di. loo bëgg a wax foofu Pape Cheikh dafa lan. non li gën a ñaaw fu mu toll nii. dama lay wax rek Pape Cheikh moo koy def nii. bu doon maay moom bu ma demee RTS fu mu toll nii boo woowee Pape Cheikh RTS lan nga koy laaj leneen lu dul jóge TFM amul beneen histoire bu dul jóge TFM lan nga koy laaj wax ma tey boo gisoon Pape Cheikh yow loo koy laaj. loolu laa koy laaj. kese loolu la am mooy histoire am boo ko laajee leneen lu dul lool du dox. waaw loolu la de. waxal rek ñëpp loolu la ñu fu mu toll nii bàyyi na télé moom nekkatul télé de. youtubeur la maam ci liñ ne la moom. yëpp youtube lay def nii. maam li ñuy def nii moom la def waa kay youtubeur la. Pape Cheikh de am na lu ma la youtubeur la xam affaire ni muy demee léegi. youtubeur la non ñun ñoo ko gën a naan li muy créé nii. parce que minute bu jot mu wax kooku téléem bi. dawalaale promo téléem même téléem bi sax munoon na teg ay programme ñu dem mais di yanu ay nit ñuy jooy rek jooy yooyu bu bëree. du ko ci mais moom Pape mais aussi Jimbori nag nangul ko nii nee na Buuba Nduur bu bëggee li muy def ci seen YouTube bi mën na ko jël jox ko waa télé bi. kon moom Pape Cheikh moom pare loolu daa wees. waaw mais baal li ngay def nag baal Pape Cheikh mi ngay sànni. waaye xoolal bu ma dugal ci waa jooju nga xam ne dafa foroxi wax. comprendre nga li ma la wax ma ci dugal de dag maa laaj rek dama analyser. waaw dëgg yow léegi ñëwee doo Pape Cheikh de ñëw. Pape Cheikh fi nga ko jàpp foofu na. léegi am nga sa télé bu la waxal gënal wax. yaa ngi dégg dama lay wax benn affaire man waxew ma ko noonu de dama ne wax dëgg yàlla loolu muy wax du wax wax dëgg yàlla waaw. parce que gisuloo bu nee la fekk nga ma place sàngam xam nga ni loolu salaire yi fayu ko. d'accord lu dëgg Matar kon lu tax muy discuter comme affaire salaire. Mara Niass waxoon na ko. animateur bu tudd Momo Wade ne ko di nga fi jóge dem beneen télé ñu toog ay weer mu jóge fa dem beneen télé Mara dem ci Pape Cheikh ne ko da nga jóge TFM dem beneen télé. ba du Pape Cheikh day waaj a jóge TFM dem fu mel ni RTS peut-être disons ça. non xam nga man
xuloo bi mbaa du mujj foofu baat laa bëgg a wax. waaw non xam nga actuellement nii dama lay wax benn affaire. gis nga TFM dañoo am lu xam ni perte guñ ko. mooy képp ku fa ñëw. te dëggal sa bopp mun ngaa doon lu gaa yi doon. kon TFM li ñuy wax na amatul audience du dëgg. non TFM rek audience la. waaw TFM rek audience la du dëgg parce que gis nga fa oustaz boo xam ne daanaka bu nekkoon beneen rajo kenn du ko xam. TFM la nekk di ruube non du ma tudd. Oustaz Modou Fall nga xam. du ma turam de. waaw dafa doon na fi pelantam. lu leer laa yow la koy indil nag. Oustaz Modou Fall sama xarit la. non dama ni. waaw xam nga tey TFM ni ko Youssou Ndour defaree. yaa ngi dégg turu Youssou Ndour bi nekk ci TFM moo tax lu fa képp ku fa ñëw. dëggal sa bopp. mun ngaa doon li gaa yi doon. ok wallaahi. léegi diggante Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall waxoon na ni day woo Pape Cheikh du ko jot su ko message Pape Cheikh du ko tontu Pape Cheikh tamit tontu na ko RTS nee na moom li muy jël téléphone bëriwut mën naa am gisul appel bi te aussi ni mu waxee daal dafa mel ni ku ne Oustaz Modou Fall waroo woon dem ci télé di wax ni woo ma jotoo ma daal. wax loolu naa ci. waaw non loolu bu ma doon Modou Fall du ma ko dem. ok Modou Fall ak Pape Cheikh bokkuñu sax liggéey mais xam nga Modou Fall moom ci bësu Pape Cheikh la doon dox. Oustaz daa mu bës ba dee nga naan bës Pape xam nga Pape mbalak yooyu mu koy jox. waaw li ko Pape di jox muy dugal bii bu demee keneen du ko jox de. Pape ba koy paas. Pape ba mën a centré daal. moom Pape ba ko arrangé. waaye Pape lu mu mën a. mais Pape moom Pape Modou Fall arrangé wu ko. waaye Pape lu mu mën a centré Oustaz mën na dugal de. non waaw mais li mu boole moo bokkul moo tax comédie am ci xam nga diine suñ la boolee ko xam ne day comédie rek yow diine foofu du fa am quoi diine kenn waru ci comédie. mais nga comédie ba jàngal nit ki baax na. diine nangu na ko non parce que am na ñoo xam ne ci comédie boobu ñu jàngee li Oustaz di wax ci diine. non man aw ma xam-xam bu bari. waaw mais yàlla moo ni yonent bi ni ma la joxee affaire bi demal nga jàllalee ko noonu ñu war a gëm man la. ay ma defa reetaan loo nit ñi ñu gëm ak ma def nii ñu gëm ak yooyu amuti parce que yonent yàlla nooyin ñeent fukki at ak juróom la woote amul 85 personnes ndekete yàlla moo namm loolu ci moom. moo tax yàlla signalé yonent yàlla Muhammad yonent yàlla nooyin mu ne ko ñeent fukki at ak nangam kenn ki yut yow demal nga wax rek waaraate kat nga ñu war a gëm man yàlla maa koy def kon yow boo ñëwee naan da ngay comédie pour nit ñi gëm xamoo li nga yor wax dëgg yàlla loolu amu ci de ay comédie ci diina nit gëm la xanaa kooku bu ñëwee da ngay théâtre waxal pour mu toog waxal yooyu amu ci. d'accord dëgg yàlla àndul de. jërëjëf merci beaucoup Jimbori on en parle aussi ñu wax ci leneen 20h28 moom moo jot ñu ngi nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew